xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy dooree ci mbirum Daouda Wale mi nga xam ni placé woon nañ ko en garde à vue ca section des recherches moom Daouda Wale nag di liggéey ci Feeling Dakar dinañ ko présenté procureur ajuma bi ñu dëgmal ginnaaw ab publication boo xam ne daan na koy def ci loolu yi ñu daal di caricaturé la photo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daaj koy def kon nag daal sonal ko li nga xam ni moo di mbubu julli waaye ci publication boobee am benn texte bu ñu ci def ci loolu yi nag ginnaaw ba Feeling Dakar ci boppam daan nay retiré woon publication boobee waaye daal di jégalu ci def yi nga xam ni def na ko waaye malgré loolu yëpp nag teewul daan nañuy jàpp ki nga xam ne woon Daouda Wale responsable chaîne ba di Abdou Khadir Mbow tam convoqué woon nañ ko waaye ginnaaw convocation am daan nañ koy bàyyi mu daal dem ñibbi militant parti Pastef les patriotes bii di Libaas Diop daan nañ koy place sous mandat de dépôt moom mi ab entrepreneur la ñu ngi ko arrêté par les éléments de la brigade de recherche de Dakar li ñu koy toppee nag mooy offense au chef de l'État et discours contraire aux bonnes mœurs dinañ ko àtte àjjuma bi ñu dëgmal ci kanamu tribunal des flagrants délits de Dakar comme ni nga xamee ni Daouda Wale ci boppam war nañ koo defeere moom tamit àjjuma bi ñu dëgmal ba tey suñu dikkandikoo ay information yu I2N Imam Dramé ginnaaw bi nga xamee ne wuy ji woon na yoon daal nañ koy placé en garde à vue ci section des recherches pour rappel nag daal ci ab vidéo boo xam ne vidéo bu viral la ci réseaux sociaux yi moom mii nag ginnaaw ba ci la procureur ci boppam daal di autosaisir moom procureur Ibrahima Ndoye ci vidéo boobee nag Imam Dramé ci boppam dafa yëkkati ay propos yoo xam ne jàpp nañ nag daal mën na créer instabilité ci réew mi wala instabilité ci réew mi ci propos yooyu moo xam leen nag daal nit moom bu fekkee da ngaa nekk di xeex benn mbir dara jaral li nga xam ni moo di sa bakkan wala sax nag maanaam diine ak li nga xam ni moo di politique ñooy am ñaar yooyu bu ci nekk dafa war a jar deret moo tax moom mii nag daal mu jàpp ni kon xale yi daf leen war a jaral lu nekk ngir nag yaa di protéger le projet ak Ousmane Sonko ci kàddu yooyu nag daal mu daal nekk ay kàddu yoo xam daal na ko yëkkat moom Imam Dramé loolu yi moo tax ñu daal di koy teg loxo. dañuy jàll ci beneen mbir bu doy waar loolu xew ca Yoff benn soxna soo xam nag daal dafa fekk ci armoire am ab bébé bu dee moom mi nag daal daanaka dafa mbir mu doy waar moo xew benn soxna su dëkk ca Yoff aéroport moom mii de ci lundi soir moo fekk ab néew boo xam ne ab bébé la ci li nga xam ni moo di biir tiroir am ci armoire bi maanaam kon batan bi nekk ci armoire am moom mi nag daal daan na informé ki nga xam ni moo di jëkkëram G Ndiaye qui a son tour alerté la gendarmerie de la Foire les Pandor arrivant sur place ginnaaw bi nag daal daan nañu def kon premier constat yi daal di ginnaaw ba tamit bi nga xamee ne soupçonné nañ ki nga xam ne moo di lettre cuisinière di jànq bi Mballo bi nga xam ne 17 ans la am d'après les récits de la libération qui donne l'information l'adolescente embauchée depuis 2 mois par les Ndiaye passe rapidement aux aveux. elle est embarquée maanaam ki nga xam ne ab adolescente la te waa kër googu daa koy jëloon mu leen di liggéeyal ci lu toll ci ñaari weer comme koo xam ne moo leen jàppale ci togg meeg yu ni mel moom mi nag daal daan nuy avoué ni moom moo ko def biñ ko digloo nag daal moom jeune bii nag daal nga xam ne moom mooy mise en cause bi daan nay avoué avoir accouché toute seule avant d'enfermer le nouveau-né retrouvé sans vie dans l'armoire maanaam kon nag daal kon nee na moom bi muy accouché kenn jàppale ko ci moom moo am doom ginnaaw ba ci la jëlee ki nga xam ne nag moo di bébé bi daa koy def ci armoire boobee bu ñu sukkandiku ci journal bi daan na expliqué nag daal moom mi dafa tiitoon ci ay représailles yoo xam ne mën naa jóge ci ay parents am ginnaaw bi nga xamee ni daan na njëkk am benn doom boo xam ne hors mariage la moom ba tey ci même source bi nag daal Mballo ci boppam daan nañ koy defeere ca parquet ba pour infanticide. ca France Madiambal Diagne daan nay passé à l'acte il a fait annoncer il l'a fait Madiambal Diagne ci boppam daal koy jaarale ci ay avocat am daan nay introduire sa déclaration de pourvoi contre l'arrêt de la chambre d'instruction de la cour d'appel de Versailles France ordonnant son extradition partielle dossier bi nag daal kon dinañ ko war a kon débattre au niveau de la cour de cassation français bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñoo di Les Échos mi joxe information bi la déclaration de pourvoi est la première étape d'un recours en cassation loolu nag daal kon bu ñu sukkandikoo ci ay avocat am ñi ngi xaar li nga xam ne nag moo di am main d'arrêt intégrale de la cour d'appel de Versailles afin de pouvoir écrire sur la requête dans laquelle ils vont soulever des griefs et donner des moyens de pourvoi. Pour autant Madiambal Diagne ci boppam nag daal nekkul à l'abri d'une extradition conformément à la volonté de la justice sénégalaise qui a décerné un mandat d'arrêt contre lui dans le cadre de l'instruction de l'affaire Ellipse Projectile pourvoi bi nag daal kon nekkul loo xam ni ab pourvoi suspensif la de droit
et le président français Emmanuel Macron pour prendre un décret conduit à son renvoi au Sénégal maanaam kon ak malgré pourvoi bi nga xam ne def na ko nag daal président ci moom mën naa jël ab décret boo xam ni loolu day tax kon ñu daal di mën a yabal Madiambal Diagne ci réewum Sénégal ci ni mu gën a gaawee kon ci loolu nag daal la nga xam ne kon avocat du fondateur ba nga xam ne daal avocat yu fondateur groupe Avenir Communication bi nag daal mu bokk ci maître Breng Garty daan nañu annoncé nag daal kon dinañu saisir le conseil d'état français waaye nag daal kon ci loolu yi Madiambal Diagne mën nañoo xam ne à tout moment mën ngeen a yeew rek gis ko ci réew mi. mbirum Ouzin Keita ab élève daan nay livré li nga xam ne daan na koy xam ci mbir moom dans son édition des élèves de l'Observateur daan nay souligné kan nag daal présence en particulier avait intégré les enquêteurs parmi les 14 individus dont l'athlète Ouzin Keita interpellé samedi dernier lors de descente dans un appartement à Ouest Foire. Libération de mi ngi xam ne nag daal am naa révélation bees bu ci xew mu ne groupe boobee bokkoon na ci membre am yi ab élève bu am 14 ans bu ñu sukkandikoo ci premier élément yu enquête yi il aurait été livré aux appétits des prédateurs qui seraient partagés maanaam kon prédateurs yi bi ñu jotee ñoom ñi dañ doon partagé googule gone ku jëfandikoo ba pare jox ki nga xam ni moo di sa morom. Italie ab dealer sénégalais lañ fa daal tey loxo koo kii nag da doon jaay li nga xam ne moo di drogue ab sénégalais bu ak am 34 ans moom la ñu arrêté pour trafic de drogue placé nañ ko en garde à vue en attendant sa comparution devant le juge. mise en cause bi nag daal nekkul ab exemple de discrétion bu fekkee ne ñoo sukkandiku ci li nga xam ne noonu la ko daal di xamle moom mi joxe information bi. neen daan nañ koy jàpp ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nay cédé ab en Suisse ci ab jeune italien boo xam ne kon mi ngi ko def ci espace public bi foo xam ne nag fu ñu fréquenté la lool ca San Nicolas la Estrada Profes de Caserta ci loolu nag daal comme ni ko média locaux yi daal ni ko média yi daal di cité quotidien d'information Sénégal bi nag daal di indiqué ni les policiers ci boppam daan nañu intervenir ginnaaw boo xamee nag daal loolu moo bloqué kon le suspect quelques instants après la transaction et récupérer la drogue qu'il avait par divers lui. ba tey bu ñu sukkandikoo ci les écoles ba tey nag daal ñi nga xam ne dealer bi ci boppam daan nañ koy xam bu baax a baax ci police ndax moom mii dafa nekk en situation irrégulière sur le sol italien. Le 9 mars 2026 ab commerçant la ñu interpellé ngir nag lu ñuy wax abus ci ab adolescente maanaam kon ci ak gone gu ndaw goo xam ni dafa àgg ci kawam ci ginnaaw boo xam ne doon na ko chantage ci arrière boutique am wala ci ginnaaw boutique am. grossesse nag ginnaaw bi nag xale boobu def ci jaare daal di am ëmb kon ëmb boo xam ni àgg na ci juróom-ñaari weer te wala boo àgg na ci juróom-ñaari weer ay waajuram doog koo xam victime bi nag daal ci boppam ne daan nay xam ne ni ay rapport la doon si ak waaj goo xam ne waaj ko doon imposé di ko menacé di dénonciation calomnieuse ci perquisition bi nga xam ne daan nañ koy amal ginnaaw description bi mu joxe ci lieu yi daan nay kon dëggal wala boog daan nay tax kon xale bi ci boppam mën a am dëgg ci lim doon wax waaye waa ji nga xam ne nag mooy commerçant bi daan nay weddi loolu yëpp ba kandaaral dinaa ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf